di gërëm itam fii nga xam ne fi lañ nekk nag muy waa daayira Hizbut Tarqiyyah ñoom li Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax nee na ñooy soldaari yoon wi soldaar nag xam ngeen ni mu baaxoo bu fekkoon te ni ci nguuru suñ borom bi rek dañuy wax ne ñooy malaayika yi malaayika nag laa ya'suuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun mooy amuñu bëgg amuñu bañ loolu bëggu sëriñ bi mooy seen bëgg-bëgg li ñu dawit mooy loo xam ne sëriñ bëgg ko kon ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax keroog ba sëriñ bi teg loxo liggéey bi ci seen loxo ba mboowee sañu aatu ñëpp yi dégg mu ne ko ànd leen ci liggéey bi ne ko nag ba mu weesu téeméeri million ndax xam naa ne li leen war dafa bari loolu ko suñ bi wax suñu aatu na ko déedéet ñi nga tàmbalee ci téeméeri million ba milliard waaw kon ci pësteef loo ko defee kon ba yàlla def suñ borom jële ko ci biir kon loolu doy na seere diggam ak Sëriñ Tuubaa sëñ Yuusu mi ko wutu itam ak mboolem ñu ngi ko seqal ndax ñoom ñeneen yàlla bi ne boo tuddee kenn tudd nga kenn ñëpp kon sëñ Yuusu itam ñu ngi koy ñaanal li tax jataay bi fekkiwu ko ndigal li ma sëriñ bi joxoon ma tegaat ko ci seen loxo ñu war koo séddale ci li fi xewoon ca la nekk fii ne ma ngi ca Saloum wala mu nekk Casamance te bañ ko koy joxe tam jàppoon nañ da ko yónnee waaye mu gëm ne liggéey Sëriñ Tuubaa kenn waru ko ca jiitu sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha itam wax ma ne xalaat gi la Sëriñ Tuubaa xalaat loo nga teg ko ci seen loxo sama maama la gàttandoo loolu ne ma nee na noo ko defoon de ma ànd ca yow ndax sa loxo laa ko teg waaye nag lii mooy li ma gën a jubu